Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte ak kontante dikkaat ak yéen tamit ci beneen secret ci beneen tegtal ci suñ chaîne bi di Ëttu Xam-Xam di ñaan rek ñuy tasaare secret yi nga xamante ni incha allah ñu ngi leen koy baaxee fii pour ñeneen ñi nga xamante ni mënuñ cee jot ñu mën cee jot pour jëriñu ci. parce que nekk na loo xamante ni macha allah dañ koo def rek ngir jaamoo ko yàlla. tey nag dañu ñëw indi leen benn secret boo xamante ni ci wàllu noob nit koo xamante ni daal da nga am sa waay mu wan la ginnaaw moo xam ci couple la ne wala ci relation la nekk wala nit koo xamante ni sa directeur la joxul la bopp nga bëgg incha allah suñu borom def seen diggante yàlla def ci jàmm def ci tawféex ngeen di déggante bu baax bëggante soppante yërmante incha allah secret bi tey moom lañuy indi loon muy baat bii di xitmiir mu nekk nag baat boo xamante ni turu doy waar ci wàllu noob ak ci yeneen mbir yoo xamante ni da koy liggéey bëri na ci li muy dox waaye tey nag dañuy indi loon benn secret ci wàllu noob boo xamante ni incha allahu rabbi képp koo xamante ni def na ko rek ci kàttanu yàlla da nga gis résultat yi ñu la wax parce que luñ essayé la luñ xam la te luñ yàgg liggéey la tamit gis si résultat comme ni ngeen ko gisee ngeen koy bindee baat bi di xitmiir boo defee da ngeen di ubbi lii nga xamante ni moom mooy taatànk gi da nga ko ubbi ak miim gi moom ngay ba mu yaatu bu ko defee taatànk gi ci jëmmi boppam ci ngay def yow mii sàkku sa tur ki ngay sàkku moom mooy nekk ci miim bi bu ko defee nga bind baat bi juróom-ñaari yoon incha allah bu ko defee nga lem ko téere bu ko defee nga wut soble nga xar ko ba man cee dugg rek nga képp ci téere bi nga def fexe suul ko foo xamante dafay tooy incha allah mbokk yi ñu ngi leen ci addu bu baax nekk na noob boo xamante ni incha allah képp ku koy waaj di def rek na ko xam waaw na jël ay responsabilité am ci loolu daal nekk na lu doy waar lool macha allah.